del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. dalee nag jàmm ci Feeling Dakar TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi ak suñu ay programme di leen dalal ci actualité yi ñeel wàllum people ginnaaw bi ñu leen nuyoo yooyu les actualité dañu koy dox ak xeex mu métti bi nga xamante ne ni dox na ci diggante chroniqueur bi di Abdou Nguer ak Diop Taïf ginnaaw nag ab plateau bi ñu doon amal ci benn chaîne de télévision ñoom sax naam weccante nañ ay kàddu yu xaw a ñagas ci plateau bi ba boobulee émission sax naroon a yàq waaye mu mel ni nag bañu ca noppee yemuñu foofu ñoom ñaar dañoo rek wéyalee li nga xamante ne nii moo di seen ay différent ci biti mu am benn xeex boo xamante ne ni dox na seen diggante ba ñu ci jógee ci la ñu gis kii di Abdou Nguer di xam ne ni sax dañu ko agression boobee kenn defu ko lu dul Diop Taïf ba tey mu mel ni coow la li nga xam ne yemul foofu ndax kii di Diop Taïf gis nañ ko mu daal di rek dem fi nga xam ne moo di commissariat bu Point E ne rek porté na plainte kii di Abdou Nguer waaye nag yemul ci Abdou Nguer dafa porté waale plainte Madiambal Diagne la muy toppee Madiambal Diagne mu di rek diffamation ndax jàpp na ne dafa relaté nag wala partager vidéo bi nga xam ne Abdou Nguer daal dina ko def fa nekk sax ci lali hôpital di xam le ne kii di Diop Taïf moom moo ko rek agressé moom Diop Taïf di toppee tamit kii di Abdou Nguer diffamation la koy toppee moom Abdou Nguer waaye tamit diffusion de fausse nouvelle mu mel ni nag ab plainte la bi nga xamante ne nii nee na déposé na ko ngir xaar rek yoon daal di ko àtte ak ki nga xamante ne ni moom moo di Abdou Nguer lu ci mënta nekk ñu ngi xam ne ay vidéo mi ngi circuler ci jàppante bi nga xamante ne ni dox na seen diggante. dañuy ñëw ci lakk gu métti gi nga xamante ne ni xewoon na ca Mbuur ba juróomi doomu aadama ak seen yaay daal di ci ñàkk seen bakkan lu bees daal di ci am mu di circonstance yi nga xamante ne ni boobaak léegi xamuñu guñ sax li nga xamante ne ni moom moo ko waral waaye mu mel ni am na yenn ci ay révélation yoo xamante ne ni daal dinañ ko rek commencé di ko wax enquête ba ubbi nañ ko ca police li waral nag li ni mel source a di xam le ni révélation yi jëm ci kenn ci victime yi nga xamante ne ni jàpp nañ ne bu ñu ko toppee sax dinañu am piste mu di rek Moussa Sow am fanweeri at ak benn moom mi nga xamante ne ni nag dafa amoon feebaru xel te bokk ci ñu loru ci lakk gi ñu jàpp ne sax moom moomee mos na impliqué wu benn yoon ci bi nga xamante ne ni incendie sax amoon na ci kër ga te ci moom la jóge woon néegam doon na tàkk ginnaaw nag bi mu doon tox foofee ba nag yëf ya daal di mujjee rek ci ab tàkk-tàkk mais heureusement boobee nag dañu ko teel a gis daal di maîtriser feu bi ñu jàpp ne sax moom moomee nga xam ne xelam neexul bu baax mën nañu njortu ne lakk googee mën na jógewaat ci moom mu di rek une deuxième fois lu ci mën a nekk mën nañ jàpp ne dossier bi jamono ji mi ngi ci loxol yoon. yendu parti bi nga xamante ne ni rang doon na ko amal mu mel ni jugement bi nag dañu ko rek dàqandi ñu waajaloon ko sax ci 5 septembre bi ñu génn moom rangu nag gën ko xam ci Fatoumata Bari jeudi nag 5 décembre ci lañu ko rek waroon na atte ci kanamu tribunal correctionnel bu Dakar waaye malheureusement mbir ma nag évoqué wuñu ko ndax dossier yu bari yi nga xamante ne ni mu ngi ci table juge bi ci fàttali moom rangu nag ci atum 2020 ci la mbir ya daal di amoon moom ancienne animatrice bu Sen TV bi lañu ko doon toppee mu di ab chaîne bi nga xam ne chaîne pornographique sax lañu ko jàppee ne rek daka tijji waaye tamit ñu di ko toppee mbirum association de malfaiteurs prostitution proxénétisme ak li nga xam ne moo di diffusion d'image contraire lu àndul benn yoon ak suñu ay mœurs tey tamit doon ci boole ne amul carnet sanitaire dafa violer tamit loi bi jëm rek ci état d'urgence ndax mi ngi tombé woon ci jamono yi Covid 19 moom ak ñiñ ko rek toppe woon di Aïssatou Ndiaye alias Aïcha Ndiaye ñoom ñëpp nag ñu doon leen toppee li ni mel seen procès dàqandi nañ ko mu mel ni dafay des di dégluwaat yoon ngir xam fan lay mujjee ci li waraloon ñu teg ko loxo moom rangu. Oustaz Modou Fall bu TFM moom dafay révélation ci feebaru Kouthia ak jàppale gi nga xamante ne ni Youssou Ndour mi ngi wéy di ko amal ci moom Oustaz Modou Fall dafa dal bu baax a baax ci ñenn ñi nga xamante ne ni ñu ngi jóg di dawal ci kaw TFM wala sax ñuy wax ci feebari Kouthia wala sax jibi bi doon def automac ci ab émission bi nga xamante ne ni moom lay def chaque jour foofee ca télé ba di TFM moom nag taxaw na daal di défendre Youssou Ndour bu baax jàpp ne
moom sax ànd na ak Bouba Ndour dem seeti Kouthia ca hôpital principal bi nga xam ne fa la tëdd ca boobee Youssou Ndour dafa sàkk woon ne bu ñu yeggee nañu ko paas Kouthia ndax dafa bëgg rek dégg baatam muy xamle rek jàppale gi nga xam ne Youssou Ndour mi ngi koy def ba tey tamit di dal ci yenn ci ay employés yi nga xam ne ña nga ca biir TFM jàpp ne laata sax weer bi daan dee ñoom TFM dañuy jot seen salaire kon bu ñu nekkee ci ay jafe-jafe taxaw di wax ne jotuñu seen ay salaire loolee sax bokkul ci reconnaissance moom Oustaz Modou Fall mu mel ni bëgg na rek ñu xoolaat nañuy waxee ci TFM rawatina ci ki nga xamante ne ni moom moo di Youssou Ndour di borom kër ga. lu doy waax daal di am di soxna si nga xamante ne ni moom moo doon rek dem ànd ak Mamadou Guissé ñuy xamle ne nag mooy bàjjenu président Bassirou Diomaye Faye di nag benn sax bàjjen bu existé wul bi nga xam ne daal dinañu ko teg sax wala fausse bàjjen bi nga xamante ne ni tegoon nañ ko ngir escroquer ay nit bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar waaye tamit ay vidéo yi nga xamante ne ni mu ngi circuler soxna si ñu gën koo xam nag identifié ko sax ci turu Khady Faye moom moo doon joué rôle bàjjen bi nga xamante ne ni ñuy jàpp ne sax bàjjenu président Bassirou Diomaye la ngir rek fexe ba yenn ci ay nit rek daal di adhéré ci projet boobee di Omar City li tax sax ñu teg loxo promoteur bi di Mamadou Abdoulaye Guissé ginnaaw nag ay vidéo yi ñu doon def ñoom nag dañu doon sàkku ci nit ñi ku ci nekk daal di verser somme 5500 francs ngir digle rek ne dañuy joxe ay logements sociaux ci noonee nag ci ay plainte yu bari lu toll sax ci 500 plainte daal dinañu ko teg seen kaw moom Mamadou Abdoulaye Guissé loolu ko jural ñu def ko mandat de dépôt waaye soxna soosee nga xam ne moom moo doon mbubboo turu bàjjenu président Bassirou Diomaye Faye moom itamit daal dinañu ko teg loxo di ko toppee sax mbirum escroquerie li jëm nag ci tur ba mu doon mbubboo tamit ñu jàpp ne ay daan mën na tegu ci kawam lu ci mënta nekk dossier boobee tamit mu ngi ci loxol yoon moom Mamadou Abdoulaye Guissé ak ay complice am door lañ di leen teg loxo. wéykat bi di Mia Guissé ak Wally Ballago Seck complicité bu mag sëkk lañu gis seen diggante ba tax na laaj bi ca samp moo di rek ab complicité musicale wala romance cachée noonu lañu ko xamle mu nekk mbir mi nga xam ne fan yëpp mi ngi def tour ci réseaux sociaux yi ginnaaw nag single bi nga xamante ne ni bokk nañu ko ñoom ñaar ak clip bi nga xam ne daal dinañu ko def Mia Guissé ñuy wane benn rapprochement bi nga xam ne dox na ci digganteem ak Wally Ballago Seck lañu ciy laaj moo di rek ndax ab stratégie la boo xamante ne ni dañuy fexe ba def seen promotion bu dee loolu la ñu jàpp ne sax single bi di choix moom nag daal dinañu ko ci am ndax ñu ngi koy partagé bu baax a baax ci réseau yi ñenn ñi sax jàpp ne am na lenn loo xamante ne ni ci ay relation la mën nañ ko njortu ci diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom moo di Mia Guissé ndax seen ay rapprochement ba si sax yenn yi nga xamante ne ni gis nañ moom Mia jël ko di ko publier ci ay comptam lu ci mel ni futur madame Seck wala sax madame Seck moom Mia Guissé ak Wally ci jamono ji sax ña nga ca Paris di waajal concert bu mag boobee ñu fas yéene amal ci nag foofee nga xamante ne ni moom moo di Adidas Arena. mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax li lañ leen indiloon ci ay actualité li jëm ci wàllum people di rafetlu ànd bi ak suñu ay programme di leen wax ngeen wéyee di abonné ci suñu chaîne Feeling Dakar TV waaye tamit di partager ak aimer suñu ay contenu jërë ngeen jëf. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information